dikkal ma won la teen bu Bamba bënn ngir mar muy ball mel ni meew te dàq suukar Seex Bamba xëy na yorug satalaam suba ba ngoon naanul di jàpp bëgg a julli waxtu tàkkusaan ay ballay sa garde ya naa ko doo fi jàpp doo fi naan keroog la wàqi dañ ndox ma muy ball ferul ba tey jaaraama sibtu balla bisub keroog la ko naa dikkal ma woon la saamoori ak yeneeni xabru ak ndaw su doon ma yàlla Seex Bamba jépp ko mu daldi faatu booba bisub keroog la ko naa dikkal ma woon la labbe farom bañ leen woolo ngir jaaxle te wax la seen limba ñee di labbe yi farañse ñee di labbe anglais ak nation ku nekk wax baagale ku nekk génne woon na say xeram ak say nattu taxul Seexi Bamba fàtte waxtu nattu ya du ñaari téeméer yu teg juróom ñett fukk ak juróom yu wóor loola di limub aayay Baqara te natt bu ci nekk rey na téeméeri góor yu xare Seex Bamba nee na teg nañ ma nattu ya balaaya te mos la te ma xëy di jàng laaya waaw mbokk taalibe yi fii nag mooy barab bi nga xam ne fi na Serigne Touba julli woon ci Gabon di barab Montagne Sainte ñu def fi jumaa ju mag murid di taxawal ko ci ndigalal ki fi nekkal Cheikhul Khadim Serigne Saliou Mbacké ca jamono jooja mu mel ni fii mooy Montagne Sainte teen bii moom ngeen dégg sëñ Moussa Ka di ko way naan dikkal ma woon la teen bu Bamba bënn ngir mar fii ci Gabon ñi ngi ñaan nag kon na ci ñëpp barkeelu ñi ngi ñaan image bi ku ko partagé yàlla na nga am téeméer at ku ko partagé rek ngir sëñ Touba yàlla na nga am téeméer at ku partagé image bi yàlla na nga am téeméer at barke Xaadim Rasul seen mbokkum taalibe Cheikh Ibrahima Diop Kayar moo leen ko doon defal barke sëñ Touba jërë ngeen jëf